mbégteeg bànneex la ñuy amati yéen ñi ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD abonnez-vous. jërë ngeen jëf yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD caméra surveillance dinañu ko takk ci uniforme police ak gendarmerie yi saytu kaaraange yoon wi ngir xeex accident yi wéy di rey nit ñu bari at mu nekk ministre bi yor wàllu biir réew mi ak kaaraange mbooloo di Jean Baptiste Tine xamale na ni démb àjjuma ñaari fan ci weeru août 2024 ca Bandia foofu la tukki woon ginnaaw bi ñu ko yëgalee ni am na accident bu waral ñett nit ñàkk ci seen bakkan ak ñeent nit yu jëlee ay gaañu gaañu ak ñaar ñu jëlee ay gaañu gaañu yu tar lool ci dëkk bi ci département bu Mbour soowu ñu amal benn conseil interministériel ci lu yàggul dara ngir jël dogal ci gën a tar ci musiba yi am ci tali bi nee na lu tis la gis faat bi suñuy yoon am ci conseil interministériel bi ñu waajal ci lu yàggul dara te loolu dina jël matuwaay yu gën a tar bu njëkk ngir jeexal faat bi sunu sukkandikoo ci ministre bi bari na mbir yu waral musiba yi ci tali bi ci digg am na dawalkat yi lu ëpp yu toppul saati doxalin ni waaye itam service su technique yi joxe certificat yi di saytu technique bi ak service su saytu yi maanaam police ak gendarmerie yu ñu nekk ci yoon yi ñuy xool li xew ak ñi ci sama xalaat joxul cër seen liggéey laa wax balaa muy yokk ci dinañu takk benn caméra ci yére police yi ngir kaaraange yoon yi Jean Baptiste Tine xamle na ni bu ñuy sukkandikoo ci APS ay matuwaay yu ñu jël ci lëkkaloo ak naataangoom transport ak finance yi ci lu jëm ci jumtukaay xarala yu bees yi daañu war a jàppale nit ñi ñu gis jëf ju ñaaw ci saa bi ñu koy defee dinañu bokk xool ni ñuy defaree benn koppar buy may ndaw ñi liggéey yi ci saytu oto yi ñu gën a am solo ci amande yi laa wax yokk ci ni loolu dafa war a tax ñu mën a xeex bu baax a baax ak gën a am doole ngir guerre bu ni ñëpp ñoo ngi koy ŋàññi. Bachir Fofana daal nañ koy dàq ci bërëbu liggéeykaayam ngir ñàkk dégg ndigal démb àjjuma ñaari fan ci weeru août ci atum 2024 dàq nañu Bachir Fofana njiitu jokko kuréel gii di yor koom ak énergie di AEME Bachir Fofana mi nga xam ni taxawaayam ci di yëkkati ay ñaawteef di ko teg ci kaw Ousmane Sonko ak Pastef mu gedd itam wax ni fal général Jean Baptiste Tine daal waruñu ko def nag ci réew moo xam ne ay jullit ñoo fa ëpp bu fekkee Jean Baptiste Tine mi daal ab chrétien la mu war a yor nag kaaraange réew mi waaye rawatina li nga xam moo di lislaam fa ci réew moo xam ne réew mu la mu bari ay jullit neen daal moom mii Bachir Fofana dafa fàtte ne daal Sénégal lu toll ci ñaar fukki at daal ki nga xam ne nag moo di Senghor daal na ko jiite Léopold Sédar Senghor nekkoon na président de la république bu gëm chrétien nekkoon njiitu diine te nekkoon na ku ko doon jàppale bu baax a baax maanaam daal nekkoon na koo xam ne doon na jàppale diine l'islam bu baax a baax kon daal kàddu yooyu ay kàddu la yoo xam ne dafa yëkkati woon rek ngir politique. dakkal gi nga xam ne dañ koy dakkal liggéeyu suuf liggéeykat yi tabax yi ñaawlu nañu populisme bi nga xam ni Ousmane Sonko daal na koy nekkee njiit yu bees yi jël nañu dogal ni dañuy dakkal liggéey yi ci suuf si fukk ak benn gox yu nekk ci Ndakaaru Mbuur ak Saint-Louis ci diiru ñetti weer tabax yi ak liggéeykat yi daañu jàpp ni dogal boobu dafay nuru populisme gis nañu urgence bi moo doon njëkk a fay bor bi toll ci 300 milliards yi nga xam ni état bu Sénégal moom moo ko ameel doomi réew mi ñuy liggéey ci wàllu tabax liggéeykat yooyu jàpp nañu ni dogal boobu premier ministre bi Ousmane Sonko jël dina yóbbu ay junniy nit ci ni nga xam ne rek moo di ñàkkul liggéey dogal boobu bokkul ak li ñu doon séentu ci wàllu tabax li ñu doon séentu ci njiit yu bees yi mooy ñu fay leen lépp lu réew mi war a fay ngir sunuy liggéeykaay mën a nooy Jaraaf Alassane Ndao moo ko xamle ci RFM tey secrétaire général national bu syndicat bi liggéey ci tabax ak liggéey yu mag yi ñii dañuy dindi liggéeykat yi di dindi nit ñi ci liggéey bi seen liggéey ak ngir wax li xewoon ni populisme bu nekk bu nu sukkandikoo ci monsieur Ndao jafe-jafe bi mooy naka la ñuy mën a amee liggéey yi naka la ñuy sosee ay liggéey naka la ñuy maye ndaw ñi ñu jëm ca kanam li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu saafara jafe-jafe doomi Sénégal yi te bañ a dugg ci xaajale ak populiste jeex na laa wax de waane li gën a am solo tey mooy ni ñu ko defee ci yoon defar fondation liggéeyum tabax bi ak seetal secteur bi noo ngi leen di xaar ci souveraineté nationale waaye duñu taxawal li nga xam ne moo di tabax yi. ginnaaw vidéo bi ma laamisoo Ukraine di ambassadeur Ukraine bi nekk ci ndakaaru fësal ci xëtu Facebook am ma laamisoo Ukraine ci ndakaaru di wane seen jàppale ci ko cong gi nga xam ni waaye fépp di terroriste yi daan nañ koy song amal ko ca soldaari Mali yi jëm ci soldaari Mali yi ba am ñu ca faatu jëwrin booleeg Afrique yi ak bitim réew di soxna Yacine Fall moom mi nga xam moo di ministre des affaires étrangères xamal na ni mbettel dëgg la am ci moom la mbir muy xam ne Sénégal du nangu mukk kenn di tuxal xeexum ñaari réew ci mbiraayu Sénégal jaaree ko ci fësal ci
taabal yi lépp lu jëm ci xiirtal ci mbirum rëtal rawatina muy lu dal ci kaw réew moo xam ni ay mbokk lañu niki Mali. moom jëwriñ ji nag fàttali na Sénégal taxawaayu tëddee njaaxanaay bu mu yàgg am te way ci deng te kilifa gi yàgg cee woo ñaari wàll yépp muy wut saafara jaare ko ci yoonu jàmm di massa ànd ci rëtal ak képp ku koy fësal. ci tolluwaay bu metti bi nag feddali na moom jëwriñ ji jàppale Sénégal guddul dagu mukk ci réewu Mali di leen jaale tey ñaanal wérug jàmm ña ca amee ay gaañu gaañu ci loolu nag jëwriñ ji woolu na malaamisu Ukraine di ambassadeur Ukraine bi nekk ci Ndakaaru ngir fàttali ko waree fam ci sàmm dal ak fexe bañ a jéem a dugg ci doxalinu maneen réew. Diop dañ ko wookoon ngir li nga xam moo di violation de la loi et recel des documents administratifs. moom Diégoy Diop mi fi nekkoon directrice de la direction et de la promotion l'économie sociale et solidaire ginnaaw bi nga xam ne woon nañ ko ci brigade de recherche bu Kër Massar loolee mu war a wuyu ji altine juróomi fan ci weeru août ci atum 2024 bu 11h jotee moom Diégoy Diop mi nag nga xam ne doon na naxaaru sax ab campagne boo xam ne dañ ko doon def daal di yàq deram loolee nag dara waralu ko rek dul li nga xam ne moo di adversité politique. Le Quotidien bi joxe information bi daal mi ngi xam ne ni ki nekkoon directrice de la direction de la promotion l'économie sociale et solidaire moom mi ne daan nañ ko ginnaaw boo xamee ne dafa lànk amal li nga xam ne moo di passation de service ak ki nga xam ne moo ko war a wuutu moom mi nag ginnaaw bi nga xam ne ki ko war a wuutu war na jël li nga xam ne rek moo di fonction cérémonie bi waroon amal le 29 juillet moom mi nag Diégoy Diop ginnaaw bi nga xam ne daal nañ ko yëgal moom mi daal lànk la def rek ni moom mi daal du daal di nag def li nga xam ne moo di passation de service bi moom mi nga xam ne sax waroon naa liggéey rek ak ki nga xam ne moo di l'inspecteur des affaires administratives et financière ngir nag ñu daal di daal amal li nga xam moo di projet verbal waaye tamit daal koy joxaale bépp pièce boo xam ne dañ koy soxla waaye moom mi nag dafa lànk loolu rek ba pare sax waaye lettre bi nga xam ne nag moom lañ ko bindaloon moom Diégoy Diop mii daal xoolu ko wala sax tontul benn yoon ci moom la mbir loolu nag moo tax yoon daal koy woo ngir nag lu ñuy wax violation de la loi et recel document administratif